Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. yéegal leen wàcce leen yéegal leen yéen wàcce leen yéegal leen yéen wàcce leen yéegal leen ay waay wàcce leen wàcce leen non perte ngeen non perte ngeen coupé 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 ça y est ça y est na leera gaay ma ñëw Babou Sala dañ ko bàyyi gaay lii rek moo fi nekk ci ay téléphone ku ci taal sa téléphone 2023 bii yàlla boo am feebaru poos yàlla nga nekk milliardaire ku ci taal sa téléphone yàlla nga dajal te Serigne Bamba yow moom xiyaar léegi xam nga lu ma bëgg man ak yéen dañuy def benn jour anniversaire bii bu ma nee yéegal leen doon yéegal. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.